nit ku toog 60 ans sanguwul waaw am na moom mooy nit ki gën a tilim ci àdduna bi moom ngi tudd Amu Aji judd le 20 août 1928 dëkk fële ci Iran moom nag bokkul ak nit normal yi ndax soo ko gisee li nekk fës ci moom mooy tilimaayam bi nga xam ne dafa jéggi dayo mu nekk lu yéeme te doy waar ndax kenn mësul gis lu mel nii li waral ñàkk sangoom bi nag wax ne ni moom dafa bàyyante woon ak mu gënoon bëgg loolu nakari woon ko lool tax mu décidé génn ci dëkk bi dem ci àll bi beru fa mu kese jël décision bañ a sangu ci noonu weer yi di dem yaram bi di jàpp tilim ba pare di am xeet ndax condition yu bon yu mu nekkoon mu dem ba ragal ne su sanguwee dina feebar mu décidé continuer xeetu dundam boobu moom nag ay yàpp mala yu medd yu bon daan lekk daan naan ci ndox yi daan taal ci mbedd bi di tëdd ci mbalit yi daan na tux ay cigarette lu bëri ak ay neefere mala yu mu daan for wowal ko def ko ci benn pépp di ko tux moom nag nit yi yàgg nañoo dem ci moom pour dimbali ko jox ko ay lekk ak lépp lu nit war a soxla mais moom nee na nit yi daan ñëw pour jàppale ko loolu daf koy metti ndax bëggul loolu dundam bi moo ko neex en 2013 dañ ko defal benn documentaire wane xeetu dundam bi loolu tax na àdduna xam ko ba pare ñu wax ni moom mooy nit ki gën a tilim ci àdduna bi moom nag askan wi yàgg nañ ko forcé pour mu sangu ci noonu mu dem ba sonn ci daal di nangoo sangu bi mu sangoo ba am quelques weer ci la génn àdduna le 23 octobre 2022 fekk moo ngi am 94 ans médecin yi nee nañ sang bi mu sangu moo ko rey ndax yaram bi dafa demoon ba tàmbatu ko li koy dëggal mooy temps bi mu toog yëpp sanguwul dara jotu ko woon daanul feebar ci jàmb rek la nekkoon